7 juin mooy bés bi mbootaayu xeeti jagleel xeex tooke yi mën a jóge ci ñam yi nit ñi di jëfandikoo ñu koy màggale ci diwaanu Saint-Louis. Gis nañu ne at yi ñu génn bari na ay feebar yuy law ci askan wi yu jóge ci ñam yu sellul. ñu jàpp ni fexe ba am ñam yu sell te mucc ayib ñépp la war a soxal ngir fànq ayib bi te yee nit ñi ci musiba bu mën a jóge ci ñam yu sellul. dinañu amal 3 fan jàpp 4 fan ci weeru juin bi ci Saint-Louis waxtaan ak yeete jëmale ko ci askan wi ci lii tooke yi nekk ci ñam yi mën a indi ci jëya. 5 fan ci weeru juin ñu wër ci mbedd Ndar yi ngir saafonte ak yee nit ñi ci ñuy jëfandikoo ñam yu sell ngir seen wér-gu-yaram tàmbale ko ci 7 waxtu ci suba. 7 fan ci weeru juin ñu taxawal li ñu duppee village SSA bërëb bu ñuy sottante xalaat ci nii ñuy def ba am ñam yu sell te mucc ayib. cérémonie officielle bi nag dina am le 7 juin ci stade Mawade Wade bu 9 waxtu jotee ci suba ci teewaayu Marie Khemesse Ngom Ndiaye di jëwriñ bi ñu dénk wér gu yaramu askan wi.